information bi dëgg nag mooy déclaration boobu nga xam ni kilifa googu defoon na ko tey jële ko def waaye Sëñ Alaaji ci boppam samedi bi jàll ci guddi gannaaw bu mu julee timis wala gee ba noppi la takk der yi ñëw fekk ko foofu ci biir jumaa ji woo ko mu ñëw ne ko yow dañuy tere julli ba noppi ngay julli ak dajalo bi Sëñ Alaaji xamal ko ni ñun kat sama waa kër doo nga ñëw julli buñ julliwu ci jàkka ji ca biir kër ga la ñuy jullee te nun ci biir jàkka ji la ñuy jullee ci la ko takk der bi ne waroo maa tontu loolu daane kon acca nañ dem Sëñ Alaaji ne ko ana fu ma jëm mën na ko commissariat mën na ko ana fan laay dugg mën na ko ci oto bee Sëñ Alaaji ne ko ci kanam laay dugg wala ci ginnaaw takk der bi ne ko ci ginnaaw ngay dugg Sëñ Alaaji wax mu tàng wuti ci la nga xamante ni mooy oto bi waaye benn tali bi Sëñ Alaaji ba fa newoon ndax gone yi dañ leen a dàqoo ñu dugg ci biir daara ji benn tali bi Sëñ Alaaji boobu moo jàlli wax waaye takk der bi ni ko kii de li ma lay wax mooy bis bu ngeen ko yóbbu ba la ngeen àggaar ak dëru yoonu murid yëpp danañ wax te murid yëpp danañ leen fekk fee te coow lu bari lay doon ci la takk der daal di waxtaan ci cekk teraanga takk der ba bàyyi ko waaye effectivement noonu la demee ñoom takk der diñ ñi laata ñu ab gaar ak dëru sëñ am sut woote na sëñ Moussa Sall woote na sëñ Moussa Xasida woote na kilifa yu bare jug dem fa nga xamante si ni mooy Sëñ Alaaji di ko seetu nga xam ne Sëñ Alaaji fan yi sax day fàttu ngir ñi koy dégg di ñëw bari guñ bari kon di wane ni tere gi ñuy tere julli moom jamono ji tere gu sax lañ ko tere ci réew mi te marché yi ñi ngi leen bàyyi ñuy tijji ñi ngi bàyyi supermarché yi ak place yu bari ñuy tijji waaye julli moom day mel ni loolu mooy li nga xam moom la ñuy tere ci biir réew mi mu mel ni ñii ay noonu lislaam yu mag a mag lañ